kon war naa génn ci seytaan yi jëm ci lu baax muy loolu ngay njëkkee d'abord. So the first thing that you want to do is the fact that I'm not part of the shaitan or the way of the shaitan, so I want to be on the right path, and therefore I'm going to stick to being on the right path, so I do not fall on the way of the shaitan. boo jógee ci loolu ba pare boo amee décision bi nga wut lu la yóbbu. Then once you have taken that decision, you are going to find a means of transportation to the destination. mu ni loolu dina yóbbu noonu mooy yitte bi ngay am ak bëgg-bëgg bi ngay am moom mooy doon véhicule bi la yóbbu. The vehicle that is going to take you is your desire, the intention of actually getting there. That is the vehicle that's going to take you. mu ni boo amee loo ba pare di nga soxla benn map bi nga xam moo lay wan yoon koy def. Then the next thing that you will have is a map of how to get from that point to the other point, from point A to point B, or from that one village to the other. mu ni map boobu nag moom mooy sëriñ bi ñëw di la guider. That map is the Shaykh himself coming to show you how to get there. mu ni boo jógee foofu di nga soxla yóbbal yi nga xam ni moo lay wéttali ci yoon bi. And from there you will need something that will make the way easier for you or make the way more transparent for you. mu ni loolu moom mooy wakkilu bi ngay wakkilu ci yàlla dénk sa bopp sa borom. And that is the trust that you build with, or that you have with Allah subhanahu wa ta'ala, and giving Him yourself. muy ragal yàlla bi muy taqwa. And that is taqwa, the fear of Allah itself. ndax yoon bi ennemi bi fi nekk dafa danger te leen dong la ragal muy ragal yàlla te noon bi mooy seytaan yi. Because on the way there's really just one enemy, which is shaitan, and there's only one thing that the shaitan is afraid of, which is Allah subhanahu wa ta'ala. loolu tax nga war a am taqwa ci booy dem ci sunu borom. And that's why you should have taqwa, you should have fear in Allah subhanahu wa ta'ala when you go in on this way. mu ni war nga am tamit li nga xam ne moo lay protéger ci yeneen. And that's why you should have something that will protect you from the trap. mu ni loolu moom mooy jàpp bi ngay jàpp. That is the wudu that you're going to make. mu ni ndax bu fekkee da ngay jàpp toujours foo toog nga am jàpp lépp luy danger bu ñëwee du la dal. Because if you're always in ablution, everything that is dangerous will never be called upon you. loolu tax ñu ne booy génn di dem ci ki nga xam ne dafa comme buur nga xam ne dafa bëri ay war dara boo fay dem nga am jàpp. That's why whenever you're going to go to visit a tyrant or someone in that status, you should always have ablution. ñu joxe ko benn exemple nga xam moo gën a teel ci suñu jamono ji am na ñi nga xam dafa xewoon Sénégal par exemple ñenn ñi dañuy ñëw di la nuyu boo la nuyoo sax da ngay ñàkk conscience loolu am conscience daal duñ la laaj saa te jox leen. Because in case one may have heard, like in Senegal, there were certain people, or there are certain people, that once you give them your hand, then you lose conscience, and whatever they ask of you, no matter what it is, then you're going to give it to them, including money or anything. bañ jël nañ ci ay sax ñu bàyyi ñu jël nañ ci ay millions. And that's how a lot of them were taken for millions. mais am na ku ci benn bon xaar bu ci mucc te buñ ko laajee lu tax mu mucc mu ni man de damay def toujours damay jàpp te bu may dul fekk na maa ngi jàpp. But one who happened to have been spared from this influence was asked, like, how did you get out of this situation, or how did you become spared from their influence? And he said, I always leave with wudu, like I always have ablution on me. I'm always in ablution. loolu tax kon loolu fii ci dëkk bi booy génn sax war nga amee njàpp ndax yàlla dina la protéger ci yéen That's why even leaving your home today, you definitely want to do so with ablution, because Allah Ta'ala will spare you of atrocity. mu jël ko loolu la expliqué yoon bu jëm ci yàlla nga xam ne tey jii képp ku mu di doon yow murid bi rek warul murid bi rek waaye bépp kuy jullit war na la nga jógee ci du baax du bon ci àdduna bi du bon surtout jamono ji ñu toll muy jamono aaxul zaman muy jamono mu jëm jamono. Especially, not just Muslims in general, but human beings, mankind in general, should always be in a state of having the sincerity with Allah subhanahu wa ta'ala, especially in these last days, these final hours, known as Akhirul Zaman. nga war a jël sa décision commencé séparer sa bopp ci adduna bi c'est-à-dire faa nga bañ a nekk liggéey wala dara mais nga xool sa muy
muy instant bi nga commencé di ko seetlu ni mu gën a baax nga xool sa façon yi ngay liggéey te li ngay def. And that's why each individual, they need to be a time where they separate themselves from this world and try to purify their ihsan to enhance their oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. te bu boobaa li gën ci yow yoon bi gën ci yow mooy yoon wu wala bu mel ne moom. At that time, really the best way that is for you is the way of the murid or one of that nature. xam naa li may def mooy jéem a ayati waxtaan bëgg naa gën a def lu gën a sori lii. I wanted to say more, but I'm going to stop the speech now. Because kon dañuy def lu di leen sant te di leen gën a baax di leen ñaanal tamit ñu fekk ko ay jëw ñu bare dafa ñu teew lépp luñ fi jël ci xam-xam ñu jëriñoo ko te mu jëriñu àdduna àlla. That's why I'm going to stop it here. I'm going to pray that Allah Ta'ala accepts our supplication and our intention, and that we have many and many more years to come, and we are encountering some of these years with peace and tranquility. mën naa gën a waxtaan mel ni waaye bu fekkee ni tamit am nañu question bu ñu mën ko bu fekkee mën naa ko répondre wala sëñ bi di am répondre wala keneen tamit. If you have any questions at this time, we will take them. They do not make the honest here to take the questions. You will be happy to answer them for you. And even so, we'll take any questions if there are any type of questions. I'm not Al-Quran.